am Serigne Bass Abdou Khadre sa jàngat ci kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko seetal deram seetal képp koo xam itam yaa ngi bokk ci parti Pastef. waa Abdou fii nag moom damay fàttali. dafa am benn moment ñu bëree bëri di wax ni Ousmane Sonko ak le porte-parole du khalife général des Mourides. Serigne Bass Abdou Khadre. dañoo am ay problème ñu wax ni Ousmane Sonko xolam jubluwul yoonu Serigne Touba gi. Abdou ñu waxal ko lu ne Serigne Bass Abdou Khadre mii itam lu ne ñu waxal ko fi. bëggul ñuy wax dafa bañ Sonkook projet bi du aboutir ca Touba lu ne moom Serigne Bass Abdou Khadre mii Abdou Khadre yére kàddu yoonu murid dégg nag xam nga Ousmane Sonko bu ko neexoon ñëw Touba seeti Serigne Mountakha Bassirou Mbacké yam ca visitam mat na parce que ñun ñëpp laa la wax Touba ku fay yeewoo rek amooy gémmiñ amooy tànk amooy loxo amooy bët Serigne Mountakha mooy lépp foofu. waaye defu ko Ousmane dafa seeti ji Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ba pare wëlbatiku comme nam ko defee woon daaw comme nam ko defee woon daaw jëg comme nam koy defee pourtant te donte teewul ñi ngi doon yàq deram mu dem seeti ji Cheikh Bass Abdou Khadre waaye Abdou wax gënut a rëy. kàddu yi nga xamante ni Serigne Bass Abdou Khadre yëkkati na ko dénk ko Ousmane Sonko ba fàttali ko kàddu yi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba Baye Bass ak Baara da ko doon wax. ci ni nga xamante ni noonu ngay àndeek mbooloo xamal ko ni ko ñii la topp nii yëpp dañ laa bëgg waa léegi Abdou Khadre dëgg la am du dëgg. ñiy topp Ousmane Sonko ñu naan leen ay fanatique ngeen ñuy topp Ousmane Sonko ñu naan leen yéen amu leen ay mbokk ñuy topp Ousmane Sonko ñu leen di xas Cheikh Bass Abdou Khadre nee na Ousmane Sonko ñii la topp dañu laa bëgg. te ñii la topp lu dul yaakaar amuñu ko ci sa jëmm ji waa léegi Abdou loolu du dëgg. Ousmane Sonko de yaakaar a tax sénégalais yi ni ko comme yow nee nga mënoo dem élection indil ñu la numéro 2 mu dem jële ji kay Bassirou Diomaye Diakhar Faye sénégalais yi am yaakaar ca moom daal di ni Sonkoy Diomaye mooy Sonko tax ñu dem fal ko. Abdou Khadre ñu neeti déetati waay. am sénégalais yi am yaakaar ci moom moo waral Ousmane Sonko ba mu ñëwee woote fi plan de redressement économique et social sénégalais yi takk seen biir mu dem diaspora ba ñu am fa diaspora bon nan waxante dëgg yaakaar boobu la ko Cheikh Bass fàttali. waaye Abdou Khadre Serigne Bass Abdou Khadre mi dafa am lu mu fàttali Ousmane Sonko lu daw yaram yépp dama fee toogoon fii def émission daal di ni kii dëddu muy Cheikh Saliou. Serigne Moustapha Saliou non du Serigne Moustapha ki nga xamante ni moom moo dëdd woon ci njaboot Serigne Cheikh Saliou dafa faroon ak Ousmane Sonko ñu dagg ma Abdou ay influenceur laa ko mën a woowee ñu nekk ci yoon bi ñu taf ma lu nekk ñu wax ko ñu ni Serigne Cheikh Saliou musul am far musul te danoo génne woon sax contexte ba ma doon waxee. Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké moo toog ni ko xam naa fi la Serigne Cheikh Saliou tegoon bëgg gim la bëggoon ba mu waxoon ma ko ba yow tamit ma gis bëgg gi nga ko bëgg ba wane ko yamu ca de ni ko Serigne Cheikh Saliou daawul jaxasoo ak kenn ci wàllum àdduna yu nu xam waaye yow bu xawoon tawat sax gis la da doon reetaan Abdou man loolu seetaanuma ko de ba nu ma tafee ña ma doon wan naan ma njabootu mere nañ la ndax li nga waxoon ñoo ma ko wax naan ma soxla si ñu ne ñu ngi tuub ndax ba ngay wax ñun danoo yàkkamti woon nous avons dansé plus vite que la musique. léegi Abdou Khadre pour te dire gis nga Cheikh Bass mii nga xamante ni pusoom la yor ak weñam di ñëw. waaye nit ku dëgg la. xam nga ab dëggoom ak fulaam xaw ma ku ko xamul waaye ñun sénégalais yëpp xam nañ kan mooy Cheikh Bass Abdou Khadre. Abdou du la waxal moom lu dul Serigne Touba ak liggéeyal yoon bi nekku ci. kon bu mënee toog Ousmane Sonko mën a toog mu wax kàddu yi nga xamante ni moom. jàpp na ni mooy li ci xolam te mu war ko koo wax. waaye itam fàttali Ousmane Sonko li ko booleeg réew mi. li ko booleeg askan wi waaye li ko booleeg dëkk bu sell wi. gis nga Ousmane Sonko il n'a pas du tout à dire que. man lépp luy xotti war ma Touba nekkuma ci lépp loo xamante ni su ma ko defee mu tuutal ñi may ànd ak wala mu yàpp leen duma ko mës a def xam nga lu tax mu wax ko parce que dafa dégg ay coow nit ñi lu nekk ñu wax ko ci Touba waaye loolu la bëgg a wax ni moom nekkul foofu ab taalibe la te wax na dëgg nee na ko ab taalibe la. Ousmane Sonko nag Abdou Khadre ñu bëri des fois dañ koy xam naa neexu leen ba nga xamante ni lu bëree bëri ci moom dafa am nu ñu cay demee. fii Sénégal am na fi kilifa gu mës a dem Touba jël dàllam sol ko ni day dugg ak moom ca jumaa ja ba ko fa Baye Fall yi fekkee te pourtant kilifa gu mag a mag la ci réew mi ñëpp gisoon nañ loolu am incident boobu amoon. waa Touba musuñu léegi nekk na fi ba ni mu fiy jógee musuñu koo voteel
ak yeneen yoo xamante ni jotoon na fee am léegi nag moom Ousmane Sonko saa yuy dugg ci kër sëriñ si Abdou lépp luy war ma da koy ànd ak bu dee mbaxana la dina ko dindi bu ñëwee ci suuf lay bëgg a toog ñoom ñoo koy yéegal ca kaw Abdou bu dee ca jumaa ja jee la moom dafay dem di julli ji Abdou Khadre ak war ma yemu war a àndal yépp léegi kon lui lan la ko nit ñi di xasee wala di ko ŋàññee ci ab taalibe Abdou ndax déjà ab taalibe ndax das koy fësal si penc man taalibe laa ndax dama koy fësal man dama foog ni à travers nos actes et nos comportements la ñu war a wanee ñun ndax ay taalibe leen waaw wala déet Serigne Touba mii ñuy wax tey ba muy woote muridullahi Abdou dañuy al atab maanaam lan jikko yu sell te su koy sellal waaye léegi jikko jooju noonu la suñu borom taggee woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam damaa xam yow li ci ndax jullit nga damaa xam sa jullite fu mu toll sab taalibe dama koo xam par force rek ñu ni naa def comme ñëpp lañ daan def ñii di def ay mascarade ay jouer film daan ci def lu ëpp xam nga tey Abdou Khadre Abdoulaye Wade li ko booleeg yooni murit du politique gis nañ fi fii ay politiciens yoo xamante ni ab daan dem ba yore ay poste de responsabilité wala dara sénégalais yi doog di xam ndax murit la am déet mbir mi du gis nga mbirum politique Abdou du mbirum tarixa du mbirum dara waaye am na sañ-sañ nit ki am nga droit fësal yow fa nga bokk wala fësal sa taalibe te je suis trop gênée de le dire xam nga bu njëkk ba ñenn ñi dañu jàppoon ni ñoom Ousmane Sonko le président Bassirou ak ñeneen ay sunnit lañ maanaam ci mouvement jamaatu Ibadu Rahman ak yooyu la ñu bokk di nuyu waa jamaatu Ibadu Rahman bu baax particulièrement ña nga xamante ni ñoom ñoo bokkee ca Louga ñoom Papa Diawara ñoom oustaz Ndongo Sarr ak ña fa nekk ñëpp ziyaar leen jox leen seen wàccuwaay Abdou ba nga xamante ni bi mu jógee takk nit ñi dañ doon wax ay ibaadu lañ ak yooyu am si ñoo xam ne bi ñu gisee Ousmane Sonko dem ci kër sëriñ yi Abdou di jéem di nduru di sujjóot ñu mere ko am si ñoo xamante ni bi ñu gisee Ousmane Sonko si muy dal Abdou ca bunt di raamal sëriñ Mountakha ñu mere ko ñu ñenn ñi sax commencé bàyyi xam nga pour te dire que moo tax bu ñu bëggee jël mbirum politique bëgg koo teg ci mbirum religion Abdou ñun ñëpp a nar a juum ci erreur d'appréciation yi nar a def en tout cas Ousmane Sonko dem na seeti ji Serigne Bass Abdoul Khadre mu dalal ko ñu waxante fay kàddu Abdou Khadre Serigne Bass fàttaliwaat ko la ko booleeg askan wi la ko booleeg réew mi waaye itam moom Ousmane Sonko waxaat yéeneem ci réew mi waxaat yéeneem ci dëkk bu sell ba nga xamante ni fa la demoon démb Abdou Khadre. d'accord jërëjëf soxna Ndack Mbacké alors kàddu yi nga xam ne nag Serigne Bass Abdou Khadre yëkkati na ko mi ngi sàkk ci réew mi jàmm ñu ngi sàkk ngay dox jàmm di wax jàmm ne ko réew mi benn bopp la kenn mënu koo xaaj ñaar di kat ci. kaddu yi nga xam ne Serigne Mountakha waxoon na ko Diomaye kaddu yi mel noonu aussi Serigne Bass yëkkati na ko jëme ko ci Ousmane Sonko gannaaw ba mu waxee cofeel gi nga xam ne Serigne Mountakha confirmé na ko ci Sonko. waaw xam nga Abdou Khadre nga jàpp ni foofu mënuñu xalaat ni médiation mën naa am diggante Diomaye ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye au-delà de la politique aussi. waaw xam nga Abdou kaay ma yëgal la nag Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye amuñu problème de. am nañ problème kay politique xaaral ma ñëw xam nga bu nee jiboole leen day mel ni ñaar ñu xuloo lan xuloo wunde dara taxul seen diggante dañoo bokkatul gisin ci wàllum politique am nañ ci sañ-sañ non wala amuñu ci sañ-sañ Abdou man ak yow ñoo doon ànd bokkoon gisin politique bokkatuñu gisin Abdou dañuy ànd dem waaye dem gi mooy day rafet kenn ku nekk day respecté sa morom warmaal sa morom kam nañu daan ànde léegi nag Serigne Bass Abdou Khadre la ko war rek la def dañuy kilifa na mu waxee woon ak le président de la république noonu la waxee ak le président de l'assemblée nationale xamal kani réew mi kat ñun ñëpp a ko bokk na rafet rek waaw te jàmm leen ci bëgg Abdou jàmm du doy di ñun ñii rek bu ñuy ñaan man mii tey boo ma tàllee sorox li ma lay njëkk a ñaanal Abdou moo di jàmm waaw jàmm ci sa wér gu yaram nga jàpp ni ci sa xol nga jàpp ni Serigne ci sa Bass Abdou poche Khadre aussi